bataaxal bu gudde nii saar juróom benn Aysatu yaa ngiy fàttaliku saxaaru suba ganu jëkka yóbbu Pontiwil fa waa école normale dëkkoon ca Sébikotane. Pontiwil ci caatum nawet mi aka rafet, àll bu naat, gàncax gu set wecc ni lu sangu ci taw bi. Ndaw ñi ku ci gëna summar ñiku nga ni kii. Nit ñeeg kéew gi ànd di bege ndongo yi woote seen bés, ñiy waxtaan topp yoon wi fees dell ak tóortóor, ñiy féexlu ci keru màngo yi meññ bay buubu, ñee soppi néeg ya feccukaay, bañ so yi jiin, ku ne lonkook sa waay ngeen di xandaalu. Moodu Faal, ba nga sëggee ci sama kanam ñaan manu fecc laa daldi yëg ni waajaa ngi, kii laa doon xaar. Yegg ca kaw, waaw, xeesaay bu tikki bi jóge ca sa cosaani naar ya, waaw, ànd ak sa doole jekk bind, waaw kay, li gënoona tee dëgëral sunu diggante yokk la bayre nag mooy sak yëg nit, xam pelloo, di jëli lu ñu la waxul, bala ma bëgg dara nga defal ma ko. bu nu daan fecc ba nga ni ma nikkitee darma sa jëbu yàggaleel bi ni tegg ci sama bos, nga ree ma ree nu ànd bëgg. boo ma lëngee lu sa loxo gën a dëgër mu gën maa neex, sama lépp di yow. nii lanu nekke woon jamonoy jàng ak bu nu baree. sama mbëggeel ak yow rawatina ba ma gisee ni ku am xel nga, am yëg, mën a sonn ci nit, xam loo bëgg te nangu woo dara cig matadi. xam loo bëgg a tax ba nga génnee école nga jàngal sa bopp ba am sa ñaari bac, dem France yeggale ji sam jàng. jamono jooja sa bataaxal bu ñëw dàq ba woon, nga naan ma la dëkk bay rafet yépp, leeraay ba day metti sa bët, doo génn. nangu woon nga ni am nañu cosaan lu bari kéemaan, seen caada yaatu ba jaaxal la, jigéen ña weex ba mel ni meew, waaye dara safu la fa. daan nga waxit naan lu jigéen ju weex ëpple ju ñuul, weesuwul karaw gu gudd, di loy te bari melo, ak bët yu bulo, wert, mbaa ñu dikke lem gu bees. li la soofoon nag moo doon asamaan su dëkkee niis, te doo ca gis kokk yi jaayu ndànk ca ngelaw la. la nga namoon ba koy gelu moo doon temp jigéen ñu ñuul ñi ci peggu mbedd yi ak seen ndaak lu jekk li nga sopp te amul fudul Afrique. li gënoon a xëtt sa xol moo doon sedd bu metti baak dang-dang ja nit ña dëkke, waaye yow nga ngoy ca sam njàng rekk, yi teewuloo fa ludul moom. wax ju neex nga daan tëje say bataaxal deme ni yaa ma fees dell, yow sama jongoma ju ñuul ji may aar fu ma mënti ne. gisaat la rekk laa yàkkamti ba téye sa loxo, fàtte lu ma nekke woon ci xiif, mar ak wéetaay. nga ñibbiseek ndam, am sa lisansu droit, loo wane woo kon ni la yookat jekke, ni sa kàddu neexe, ak li la yàlla may ci wax yépp. danga taamu liggéey bu siiwul, bariwul xaalis, ndax ni moo ëppal sam réew njariñ. say jaloore yemul woon foofu Moodu, la nga dugal Maodo ba ci sunu biir dafa jur leneen ci dundu Aysatu, sama xaritu benn bakkan. lii lépp a taxoon bu la sama yaay daan sikkal ak a sàkkali nemmet mu def may ree, mësuma koo déglu. tey nag tanqamlu gamu la daan tanqamlu defatu may ree, ndekete yoo ndey day yëg fu jàmmi doomam féete. dootuma reetaan su may fàttaliku ba mu naan kii rafetaayam ak yaram ëpp na, góor du sottee nii, waxuma ak sàkkala yàllaam wii ni ŋàpp. ku ko gis xam ni doxaankat laak genn colu kakeem moo doon seen colu école, ak li muy mën a toog am jot ba dee. booba dara taxula woon di toog lu dul yey samay nopp, ba tàggale maak sa jamaale yàlla ëppoon njariñ fopp sax. ndax nun nag noo jëkk aw ci yoon wiy jëme jigéenu Afrique ca kanam,
te taxunu woon a bari. am nay góor ñu nu daan tuddey dof, ñeneen naan ay jinne lanu, waaye ña ca ëppoon jot ci nun rekk lañu ni woon seew. ñaata yoon lanuy waay topp ba tàyyi, mënoon noo warlul teraanga ju sax, nu tas seen yaakaar, laxasu ñeneen ñoo xam ni balaa dara ñu ne mes ni naaw naawu saabu, ni nu yal bàndiŋ ak loxoy kese.